السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الامتساك بحبل الله المتين. maa ngi nuyu ñëpp nuyu imam Juga Taal di nuyu imam Serigne Mor Mbaye mi ci buntu bi. man de damay wax bi kulli saraxa ne Sonko lii nga xam ne moom lay wax boo ko booleeg la mu doon wax ginnaaw bi te lii di lu yàgg te muy continuer di wax lii dangay wax ñaari biir benn bi danga naan Sonko lii muy wax xam-xam bu leer naññi ci boppam la bu mu am conviction bu ñaareel ba mooy mu am audace am fit ak dogu bu tol niw di ko wax ci fi mu ko war a waxe la ko war a waxe yeneen yi ni mel itam dafa bari te jàpp naa ne moom lii muy wax am na yeneen yum waxut te xam ko am na yeneen yum xamul te ñeneen xam ko te waxuñ ko muy lu yàgg ci réew mi loo xam ne mi ngi fi ba tey jamono bi itam mu gën a yokk te ñëpp xam ne daa gën a yokk daa gën a piir gën a diir li ma ciy commentaire mooy bi kulli saraaxa du ma ne ngóor si ndax magum jëmm la mu yor kër dem bay laajum réew kon du as ngóor waaye manees na koo waxe noonu ne li ma gëm bu fekkee suñ boroom nar nañoo dimbale ci sauver Sénégal damay natt ne maanaam yàlla dana ko jox réew mi mu yore ko loolu laa gëm lii nga xam ne nii moom laa gis itam nag ak fi réew mi jëm ak nii ma ko gisee su fekkee beneen soppi ku amul nga xam ne fii lay daw vitesse bii ak ittijaax bii mu jëm su soppi ku amul te moom mi yoru ko booy boo ñu jàpp ne suñ boroom moo ñu dencal ab natt boo xam ne moo tàmbali te kenn xamul fu muy yem ma jàpp nag ne la qadarallahu waaye bu yàlla dogaloon jotul ci réew mi booy boo ñu xam ne ku mel ni moom bu fekkee judd na it bala moo feeñ bay taxaw ci sun kanam bañ ne nañ ko jox ndax lañu daloon bañ ñoo dal balaa booba ñu ndax danañ ko fekke ndax àddina ndax du tukki ci sun kaw kon li may wax mooy fi ko nit ñi teg ak ni mu ñore nit ñi te am na ñu nekkut ak moom te nekk ci beneen cas bi tey ñooñe ci kaw ñi ngi ànd ci cas bi waaye ci biir koo ci waxal ay responsable ay kilifa dañuy d'accord ak moom te wane ne moo ne ci dëgg te pourtant ña nga fañ nekk xëy na dañ fa lug mënatuñoo génn kon li ma bëgg a wax mooy ñi dogu ci ne du yore réew mi te fekk teguñ ko ci yoon dañ ko bëgg a teg ci doole wala leneen lim leen jaral bu ko jaralee waa réew mépp dana fi toog démocratiquement ñu fas yéene mu toog fi su fekkee dañ ko bëgg a xañ nga xam ne jaaruñ ko ci démocratie lam leen di jaral ba tax du fi toog bu ko jaralee peuple bi dana fi toog li wala fii wax ne sàcc bi bëgg a jël sa nag wi lim ko jaral pour mu yóbbu ko bu la jaralee lu ko ëpp dana ko fi bàyyi loolu moom laay mooy sama commentaire mooy sama analyse ci vidéo boobu